xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Pape Abdoulaye Touré di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Ardo Touré di beneen activiste bu féetewoo ci parti bii di APR génnee daal di koy sosal kii di Pape Abdoulaye Touré ne dina ko daal di porter plainte ci kanamu yoonu réewu Sénégal te loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Ardo Touré dafa fësal ak publication daal di wax que ne kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar ci waxtu bi nga xam ne daa jël ay ndogal daal di dàq ñu bëri ñi nga xam ne dañ doon liggéey ci port autonome bu Dakar te ñu daal di féetewoo ci parti bii di APR ne ci même waxtu boobee kookee di Waly Diouf Bodian moo ngi amal ay recrutement daal di koy jëmale ci jege ñaaleem yi nga xam ne dañoo daal di xaw a féetoo ci parti bii di Pastef te ne ci recrutement yooyee kum si daal di jiital du kenn ku dul Pape Abdoulaye Touré nee nag kii di Waly Diouf Bodian daa amal li ni mel ngir daal di récompenser kii di Pape Abdoulaye Touré jëmale ko ci position yi nga xam ne moom lay jël ci ëtt politique bi ci réewu Sénégal ginnaaw nag ba Ardo ñi ngi fësalee publication boobee ci saa si la ko kii di Pape Abdoulaye Touré daal di tontu kii di Pape Abdoulaye Touré ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ardo ñi nga kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati daal di koy jëmale ci jëmmam dara ba dara xaajoo jeex ci xaajul bay dëppoog lu am ne moom actuellement daa nekk ci stage amagul sax liggéey bu dëgër donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Ardo ñi nga amalut leer lu du diffusion de fausses nouvelles ak diffamation daal di koy jëmale ci jëmmam nee nag sëga mbir mi da koo jël daal di koy jëmale ci waa port autonome bu Dakar te directeur général ba fa daal di nekk di Waly Diouf Bodian kenn xamewu ko ci caaxaan ne moo ngi soññu waa direction bu port autonome bu Dakar ngir ñooñee daal di jébbal akub citation directe jëmale ko ci Ardo Gningue maanaam nañ daal di porter plainte kookee di Ardo Gningue ne lu ko mooy moom ci wàllu boppam mi nga xam ne dañoo daal di tudd turam moom dina daal di porter plainte jëmale ko ci Ardo Gningue mi nga xam ne kenn xamul ndax moo ngi ci réewu Sénégal wala ndax kenn xamul ndax moo ngi bitim réew ndax kookee ginnaaw ba mu fi amalee akub toj-toj daal di ciy tudd premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko jébbalee akub convocation si la ko nit gëj a gis kenn xamul ndax daa daw génn réew mi kenn xamul ndax moo ngi ci biir réew mi di nëbbatu donc kii di Pape Abdoulaye Touré ne bu waa port autonome bu Dakar porté wut plainte jëmale ko ci jëmm kii di Ardo Gningue moom dina daal di jël ay responsabilités am daal di porter plainte kookee di Ardo Gningue ndax ne kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati daal di koy jëmale ci jëmmam dara ba dara booloo jeex xaajul ba ci dëppoog lu am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.